ak benn waaw maa ngi ko tuddee kennel Serigne Touba mooy sama mbégte te mooy mbégu képp ku baax. waaw nga dëgg macha allah kon ñu ngi lay déglu woon. a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. dinaa ko way dinaa ko kañ neema lu tax. dinaa ko way dinaa ko kañ neema lu tax. li tax de mooy pitax su dee naaw a kaseex. laa fa ma tax jëlal sa xel mi dal di jax seexul xaddim moo tax ñu seex baytal di wax. feeg nos di nos saaru di dox maytal di wax danaa ko way ay way yu neex jël ko te jox. seexul xaddim ka jommaloon luy man di dox nit ak junneeg rab ak njanaaw ak lépp sax. ki rocci buumi jaam yi tax xol yi nu ndox doonte la moom ay fundi jëm dañuy torox. yaari jitoolu diine bay mu dal di sax. l'islam de yaa fëggi pëndëm bam di la rax. doo seen morom Serigne Touba. doo seen morom soo doon fi ñay gaa yi pitax soo doon jamaa ñoom ñuy përëm maree ko sax. kuy jaawaleet jant ak bidiw xela marax sëriñ si ñooy bidiw yu ndaw Seex Bamba sax. mooy jant bii ku beñ ko gis mooy dof bu tëx ku tëx ba tax ngay def morom dangay na sax. ku beñ ma wax ñëwal te dem sa réew ya weex si nit ku ñuul liggéey ba ñëw te dooni tey jii la neex ku nee ngi jug di wax waaye ba woon sëriñ bi rek ma wax lu sax. xoolal ma Ndar xoolal Ndakaar mu ñëw la wax kon naa kiréeg Karambasa wiir la dox di xuus sa ñax yewoon gaboo fu tër te wex te wóotewul walloo ki ñaan kemam du dox ku mel ne kii kuy bañ ko yow yaa di purux ku bur gërëm yónneen gërëm jël ñu ko jox soo ko meree yaa ñàkk njël foo jëm torox tawat bu bon mooy dal la muy soof na cërax foo jëm ñu daw ku gis la yéene laf sarax ku fii safoo seexul xaddim loolaaj ñu jox macha allah wallaay moom rek a dem sa noon ya ñëw gaa yi di wax seen maam yowoon fii lan ne woon daawuñu wax si ndax du bar mbëttit du xar jën du sipax kéwal du ñay gaynde du béy géej da du dex seetal ma yii ban moo si gën nga jël ko jox sama sëriñ wala suñu sëriñ tay taylu ak ndof la gu weex ku gis fi géej di daw di rang ci baagu ndox day dof bu sël moo dof di wéy man maa ko wax kennal la rek Sëriñ Tuubaa di ber la rek di woy di jox la moo ñu war sëriñ bi ñoo di say carax yaa neex si xol seexul xadim ci xol du wex xol bu mu ne faax fu mu toll rek dafay dalax yaa neex a way sama yi moo yaatu nëtëx ku way keneen ci bis mbiram ya jeex du nax saa mbégte mooy kennal sëriñ bi yàlla na sax bëgg xadim su doon fi rey na rey ma sax seexul xadim daa bëgg suñu yónneen bi ndax bëgg ma tax xamul lu neex xamul lu wex wax nan bu daa suukar dafay lidd ku weex ngir bëgg suñu yónneen bi kii kemam du dox ngir bëgg a tax mu bàyyi ak njaboot te fëx juróomi ñaari at yu mat musul ni di woy ko ay woyam yu neex tagg ak di wax baaxu yónneen ba mujj raw ñaraat fi wax sëriñ bi ak daa jaaduwul laaj ma lu tax sëriñ bi rek moo signé woon lu wértu sax ba tax na buur moom loo ko nos yi yépp sax saa bos sa bos ñoom ñoo si yem man maa ko wax kuy dank ceeb diw gi di buuj nga jël warax soo ko yëgeet soo ko yëgul bambaay ki tax saa baay sa baay saa maam sa maam xam nañ ne sax bamba di góor mooy jëmm ñun ñoo di cerax sooy wax ñu naan daa bari wax ñoo yey di wax Seex Bamba mooy géeju xikam moo raw fi dex fun koy xiyaas mu fees ko dem moo xawma sax ñu koy tuddee du ñii du ñee cey la ax yow yaa di cey sëriñ bi cey nag ñu sarax ci yéemu gi ñu yéem la doon talaw carax Seex Bamba rek ci biiru xol moo dàq dax moo dàq lem cafkaam amul man maa ko wax maa ko waxoon dellu waxaat del si di wax seexul xadim ku mel ne moom dootu fi dox woykat bi yow tee ngaa taxaw ne géej du dex ku soobu géej ngir nappi jën daa war di jax lii rekk a tax ma doon fi woy Seex Bamba ndax moo ñu sigil moo leen sigil ci lépp sax yàlla nañu buur dollil ngërëm yónneen bi tax gàncax di sax ba xar di seex sàkket di max allahumma salli ala sayyidina Muhammad jërëjëf sëriñ Cheikh Diop Kër Massar mu am ne lu am solo la xam nga li mu wax du ay sos xam nga shahadatu jour waaye shahadatul xaq la moom bi da ko waxee noo xamante ne ku xam dara ci sëriñ bi xam jamono yooya da nga xam bi li mu wax lépp dëgg la nga xam ne kon mooy cheikhu shuyuuxi waaye mooy bañkatu bañkat yi nga xam ne kon loolu lu am solo la nga xam nga li ci gën a yéeme sëñ jili bi mu koy jàng dafa doon lu nekk ci moom ndax bind na ko sax waaye nekkul sax di ko liir dafa ne ci xol bi ci xol bi da ko ball mu génn loolu tam lu am solo la tey dama la ci dolli leen xam naa ni daal ñiy jàpp ni yëf yi moom
day daa taxaw moom dañoo xaw a dof nag sa waay feeñal la waxuma dara waaye murite gi ci ñoom la nga xam ne ci ndaw yi maanaam ñi gën a nekk ndaw ñoo gën a murite kon loolu bu doon luy taxaw maanaam xam naa ku Sëñ Tuubaa di dérange moom da nga am problème daal ndax xam nga kii li muy wax lu ne ci moom la nga xam ne yow mi mu koy wax sax nga di ko déglu yow sax ab jël mën na la fay dikkee alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil